rek wutali ci accident bi nga xamante ne moom moo am niki tey jii ci suba ci alxames ji moo ko juróom-ñaari fan ci weeru décembre fi nga xamante ne rek moom mooy ca Auchan avenue King bu Thiès benn xale bu góor bu tudd Mouhamed doon def classe 5e ca lycée ba bu ñu sukkandikoo ba tey source yi diral boobu lay xibaar moo di ne nag moom ca groupe scolaire franco arabe El Hadji Mouhamed Diop nag dafa daal di rek ñàkk bakkanam ci accident bu metti mu nekk nag accident boo xamante ne rek bu raar la ñu koy gis fi nga xamante ne nag moom mooy ca boobu lay route ñeneen nag ki nga xamante ne nag moom mooy Mouhamed ba muy traverse de route nationale bi rek la ko ab Jakarta daal di yenu mu ñàkk bakkanam sur le champ waaye nag dafa tasenteel ab car bu ñu dippee Njaga Njaay 508 moom nag da doon dawal vitesse boo xamante ne rek vitesse bu yaatu la conducteur moto ba moom nag dafa am gaañu yi métti waaye nag li nga xamante ne nag moom mooy boobule dundam mu ngi ca diggante dund ak dee laata sapeur pompier yi nag di ñëw ginnaaw secours bi nga xamante ne rek doon nañ ko def foofu ca diwaan bu Thiès ñoom nag ñoo def boobule constat ba noppi rek daal di jël corps bi di Mouhamed yóbbu ko fi nga xamante moom mooy ci hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène ba tey rek kii di Pape Jojo moom nag dafa fekkee woon boobulee xew-xew laata accident bi di am mu nga dëkk ca R100 commune bu Thiès Est ak kii di wax ki ñu wax Ay Fall mu nekk habitant Grand Thiès moom tamit nag da doon dem rek di liggéey nee na nag gis na chauffeur bi daal chauffeur car Njaga Njaay bi di dawal daw boo xamante ne rek maari day daal di wala rek mu daal di def boobulee accident jamono ji ñu àddu ak yéen nag kër ki nga xamante ne nag moom moo ñàkkalee seen doom ñu ngi ci naqar boo xamante ne rek foo ko natt rek daal dina fay wees ndax nag boobulee xale bu góor nga dëkk ca Parcelles Assainies bu Thiès papam nag ab commerçant la du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification ngir amaat yeneen i info